juróom-ñeenti waxtu ci guddi jot na ba taftal ñeent fukki simili ak juróom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar tey dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ñu ñëw ak yéen ci xabaar yu ñu mujjee am ñeel diggante Israël ak Hamas te ji ci ngoon gi. ñu tàmbalee xabaar yi ci lool armée bu Israël def na ko tey jii fële ci Égypte ba waral nag mu génn di ko jéggalu loolee moo di armée bu Israël dafa frappé tey jii position yu réewum Égypte foo xam ne daal seen ay soldats ñoom réewum Égypte ñoo fa nekk ma nga nag xewee ca wetu barrage bu Rafah mooy seen frontière diggante Israël ak ñi nga xam ne ñoo di waa Égypte foofee nag Israël dafa am ay bombardement yu mu doon amal ba juum nag bombardé waale base yu réewum Égypte jur nag ñaari soldats ci réewum Égypte am ci ay gaañu-gaañu loolu nag waral armée bu Israël nag génn di ko jéggalu nee ñu dañoo juum erreur la ñu def ba juum daal di nag frappé position yu réewum Égypte yi nga xam ne moo dox seen diggante muy frontière bi dox ci diggante Israël ak réewum Égypte. ba tey itam tey ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim Info jàmmaarloo bu tar itam doxaat na ci diggante Israël ak waa Hamas ba waral armée bu Israël xam ne daal jàmmaarloo yooyu tey jii jural na leen kenn ku ñàkk bakkanam ci seen ay soldats waaye itam ñett ñu am ay gaañu-gaañu jàmmaarloo yi mi ngi amee ci fi nga xam ne moom la ñuy wax Kisifim nag barab la boo xam itam waa Hamas dañu fa nekk mu nekk ci frontière Israël ak bande de Gaza foofee ay jàmmaarloo seen diggante ñoom ñaari ñooñi jur na nag kenn ci waa Israël ñàkk bakkanam ci seen armée bi ak ñett ñu am ay gaañu-gaañu. bu nu jugee ci loolu ñu wax ci kàddu yi Benyamin Netanyahu mi nga xam ne nee na seen digganteeg waa Hamas daal ñoom question dund la wala dee rek benn dañuy am ndam ci seen digganteeg Hamas wéy di exister wéy di itam am lu ñuy tekk ci àddina bi wala ñu jaara fa itam daal ñoom dootuñu daal tekkati dara maanaam daal benn soldat yi dem jaaree fa dund ba faa wala ñu jaaree fa faatu waaye daal du ñu dellu ginnaaw benn yoon kon seen digganteeg waa Hamas question dund la wala dee. lu ñu may itam tax na moom itam Benyamin Netanyahu itam di dànkaafu ñi nga xam ne ñoo di Hezbollah gi nga xam ne bari ngeen du leen dégg ma di leen wax ne jàmmaarloo na ñoog waa Israël te nag ñoom bari na lu ñuy xupp te suba dégg ngeen ma wax ko dina daal ñoom mbir mi daañu ci dugg te nag li ñuy fal di jàmmaarloo seen diggante bari na ba sax am nañu bokk Hezbollah ñoo xam ne Israël nee ñu éliminé nañu leen. ñooñee nag ñoom la Benyamin Netanyahu di waxal ne leen daal bu ngeen duggee ci guerre bi day na ngeen xam ne erreur bu mag a mag ngeen def ci seen dund su ngeen duggee ci conflit bi daal na ngeen xam ne def ngeen erreur bu mag a mag ci seen dund mooy duñ leen bàyyi noonu rek daañu jàmmaarloo gi yéen jàmmaarloo yu tar rek loolu la bëgg a wax ci gàttal. lu ni mel ba tey tax na Yair Lapid mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre bu réewum Israël moom moo defoon pexe ak Naftali Bennett ba daaneel Benyamin Netanyahu ginnaaw ba mu fa nekk lu yàgg-yàgg ginnaaw bi nag Benyamin Netanyahu defaate pexe ñëw daaneelaat leen moom mi nag ginnaaw bi ñoom bi mbir mi amee ci seen réew ma ñoom ñëpp dañoo ànd noonu nekk benn taxawal gouvernement union nationale. Yair Lapid mi nag ci déclaration bi mu def tey daal nee na ñoom seen objectif daal mooy fexe ba éliminer benn yoon Hamas ci boppam daal la ñuy bëggatul ñuy exister ndax tant que Hamas ñi ngi exister rek di wéy di nekk menace ci ñoom. waaye itam Yair Lapid itam daal di xam ne daal ne am réewam d'Israël day jamono ji ñi ngi dund ay jafe-jafe yi maanaam daal ñi ngi traversé nag ay moment yu difficile ay jamono yu doy waar yu jafe-jafe te nag daal loolu la ko firndeel mooy jàmmarloo yu ndox seen digganteeg waa Hamas te nag fi mu ne nii moom seen ay jamono yi daal dund seen réew daal nekkuñu ci jàmm rek ci gàttal loolu la bëgg a wax ñi ngi dund daal ay jamono yu jafe-jafe jamono bu jafe daal actuellement moom la seen réew di dund muy réewum Israël itam bokk ci xabaar yi. ba tey ci xabaar auditeurs yi Mouhalim Info dañuy wax ci déclaration ki jiite armée bu réewum États-Unis mooy secrétaire défense bu réewum États-Unis moom day nee na ñoom duñu hésiter benn yoon dugg ci guerre bi bu fekkente ne ñeneen dugg nañ ci bu ki ñeneen duggee daal ñoom daanu ci dugg nag comme ni ci ñeneen dugg jàppale nag ñi nga xam ne ñooy di waa Israël loolu itam moom xamle na ko tey foofee ci réewum Amérique ba tey congrès ba nga xam ne ñoom la ñoom la Joe Biden di sàkku ñu woteel ko daal ndimbal li mu bëgg yóbbu ca Israël dimbale leen ko te mu xayma ko toll ci 17 milliards de dollars foofee nag téeméer ci ñoom la ñuy sàkku daal mooy nañu amal cessez-le-feu nañu dakkal jàmmaarloo yi fële ca bande de Gaza li ñu jàpp daal mooy solution mooy mbir mi na dakk loolu daal ñoom la ñu daal di xamle ñoom ñi nga xam ne téeméer ci ñi nga xam ne ña nga fële ca congrès américain bi. ba tey loolu yi bokk ci xabaar auditeurs yi Mouhalim Info dañu wax ci déclaration bu Pape François ki nga xam ne moo jiite chrétiens yi fépp ci adduna bi waxaat na beneen yoon daal nee na nañu arrêté moom daal mi ngi woote ngir ñu nag dakkal guerre bi dox ci diggante Israël ak Hamas
di guerre bopp fu nekk mën na fa yóbbu adduna bi moom Pape François daal mi ngi wootaat ni de daal nañu dakkal mbir yi nañu ko dakkal itam bokk ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim info. waa ONU day mbir mi itam métti na ci ñoom lool ndax fële ci bande de Gaza 29 employés yu bokk ci agent bu ONU ñoom nag ñàkk nañ seen bakkan ma nga gën di yokk waxoon naa leen lu toll ci ñaar fukk ak waxoon naa leen fan yéen lu toll ci 17 wala 18 ñàkk nañ seen bakkan ci lu ñu mujjee xayma di bëggee bi tàmbalee léegi daal ci seen ay employés yi nekk foofee bokk ci agent de l'ONU pour les réfugiés ñaar fukk ak juróom-ñeent ki ñoom kon faat nañ leen di bëggee bi tàmbalee léegi kon mu nekk loo xam itam diis na gan ci ñoom waa ONU. ba tey ci xabaaru ci Mouhalim info dañuy wax ci lu ñeel réewum France kilifa ak réewum France enfin nee na daa dem ca fi nga xam ne moo di Israël moom nag gaaw talaata gii ñu dëgmal di ginnaaw suba kon président Emmanuel Macron kon nee na dina dem fële ca Israël ngir daal masawu ne waaye itam wane ndimbal ci seen wet comme ni ko ñu réew bare bay defee Amérique def ko Angleterre def ko Allemagne def ko ba léegi ñu bari doon laaj nag lu waral France defaguñu ko. waaye daal kon Élysée xam leen te ji ne kon Emmanuel Macron dana dem fële ca réewum Israël talaata bii ñu dëdmal foofee ca France la ñuy jeexalee xabaar auditeurs yi Mouhalim info ak manifestation bu historique bi nga xam ne am na tey ji fële ca Paris ginnaaw bi préfet bi autorisé li nga xam ne moo di seen manifestation foofee tey ji mbooloo mu takku ñoo dajaloo ca place de la République di wane seen jàppale ci ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine xayma na toll ci 15000 personnes fukki junni ak juróom wala lu ko sax dañuy wax daje nañ foofu yi loolu am foofu itam am na ci réew yi addina bi yu baree bari yoo xam itam tey jii itam daal nañu amal ay manifestation bokk na ki sax ca Genève foofu itam ay manifestation am na fa waaye itam ca France ba tey ca Nice dañ fa bëggoon a amal manifestation bi ñu aaye ko terewul nag fexe nañ daal ba amal ko loo toll ci 200 manifestants jot nañoo génn ñoo xam dañoo ne seen jàppale ci réewum Palestine ñu génn nag amal li nga xam ne kon moo di manifestation bi donte nag tere nañu ko loolu nag waral na ñi ko organisé woon kon ñu teg leen loxo loolu itam bokk ci xabaar auditeurs yi Mouhalim info kon ma ngoog loolu mooy li ñu mujjee am ci xabaar ñeel diggante Israël ak Hamas kon li ci gën a fës muy jàmmaarloo dox ci diggante Israël ak Hamas tey ji doxaat ba kenn ci waa Israël ci seen arme bi faatu am ñett ñoo awee gaañu waaye itam juumte li nga xam ne Israël def na ko tey ji bombardé position yoo xam ne arme bi réewum Égypte ñoo fa nekk ba faat ba astaghfirullah ba gaañ fa ñaar ci ñoom kon jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim info fii ak min wi bu ñu amaatee leneen ci xabaar yu jëm ñeel ko ñu baax leen ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu